Bonsoir sama gars dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie te ñu andi leen beneen astuce bu am important bu jëm si wàllum Instagram muy naka ngay def ba récupérer sa compte Instagram voilà sans plus tarder ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu dellu si waat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Alors bonsoir sama gars dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie te ñu andi leen beneen astuce bu am important muy naka ngay def ba récupérer sa compte Instagram voilà pour nga récupérer sa compte Instagram nag c'est très simple voilà léegi premièrement bi mooy da ngay dugg Play Store voilà léegi boo duggee Play Store nga dem tapé Instagram voilà léegi Instagram bi ngay tapé du da nga koy télécharger du dara mais da ngay xool ba am Instagram mi ngi mise à jour maanaam mise à jour nañ ko voilà léegi. xool nañ gis nañ defal nañu mise à jour maanaam léegi normal pour ñu mën ko récupérer voilà léegi da ngay génnaat léegi boo génnee nag ngay def mooy da ngay dugg Instagram voilà léegi ñu xool Instagram voilà léegi ñu dugg Instagram léegi dañ leen woon nan nga koy récupérer en 2 étapes voilà léegi première étape bi moom lañ leen woon voilà léegi bu tijjee ko ni léegi boo xoolee ma ngi lay def nom d'utilisateur adresse email ou numéro de téléphone léegi dañuy dugal suñu email ba xam den ko mën a récupérer par email voilà récupérer dafa am 2 façons bu la neexee bu dee am nga email nga dugal sa email bi bu jàllut mën nga ko récupérer par sa numéro de téléphone léegi def nañ suñu email léegi ñu ok ba xam voilà léegi ñu bës suivant voilà. Voilà léegi gis nañ mu defal ñu adresse email bi mën ñu ko récupérer suñ compte email bi léegi dañuy defaat beneen adresse email voilà mais ma leen wax bu ngeen tijji Instagram ngeen tijjee ko par seen numéro de téléphone parce que mooy gën a war ndax moo gën efficace pour ngeen tijjee ko voilà deuxième bi ma ngi nii léegi def nañ deuxième bi jàllut voilà léegi naka lañ def mooy day dugal numéro de téléphone voilà. Parce que Instagram nga koy récupérer par numéro de téléphone muy gën a yomb moo tax ma leen di wax bu ngeen koy tijjee ngeen koy tijjee par seen numéro de téléphone voilà léegi dañuy def suñu numéro de téléphone voilà léegi def nañ suñu numéro de téléphone léegi ñu ba suivant voilà automatiquement bu ñu defee suñu numéro de téléphone gis nañ ni jàll na léegi lan lañ def mooy fi ñu bindal envoyer un texte foofu la ñuy cliquer voilà léegi gis ngeen man dugalee suñu numéro de téléphone bi jàll na voilà. léegi ñu bës envoyer un texte léegi ñu bës OK voilà léegi ñu bës OK voilà léegi voilà envoyé na la benn lien léegi lien bi mu la envoyé da ngay dugg nga dem sa SMS maanaam si message voilà bu ma xoolee ma ngi naan appuyer pour réinitialiser votre mot de passe mu ne lien bii nga xam ne envoyé nag par SMS da nga koy appuyer pour mën a réinitialiser sa mot de passe maanaam boo ko defee sa mot de passe boobu da nga ko mën a réinitialiser mu laaj la nga créer waat beneen voilà léegi bës nañ lien bi voilà automatiquement rek bu ñu ko bësee rek ma ngi defal mot de passe boobu nag nga xam ne moo njëkk nekk suñu code boobu ñu fàtte ko léegi réinitialiser nañ ko léegi lan lay def mooy da lay defal nouveau mot de passe maam nga créer beneen mot de passe deuxième bi mu ne la confirmer léegi naka lay def mooy dañuy créer beneen mot de passe voilà mais ma leen conseille mot de passe mot de passe bi nga xam ne da ngeen koy dugal ngeen koy fexe di jàpp voilà léegi dañuy créer beneen mot de passe voilà léegi ñu créer mot de passe mais mot de passe bi nag day doon 6 caractères lay doon beneen mën na doon chiffre ak ay symbole voilà léegi dañ def si numéro de téléphone dernière chiffre ñu def si arobase maanaam mooy symbole def nañ chiffre yi nga xam ne laaj nañu ko léegi def nañ chiffre yi dernière bi ñu def si arobase mooy symbole bi voilà parce que loolu moo tax mu mën a jàll léegi ñu xam mu recharger waaw voilà automatiquement bu recharger da nga gis Instagram ma ngi recharger Instagram ma ngi koy confirmer xool ba xam ni nga ko doon récupérer noonu la wala du noonu voilà léegi ñu xaar mu recharger bu recharger rek automatiquement di nga gis Instagram bi nga xam ne da nga ko récupérer ñëw na voilà léegi Instagram bi nga xam ne dañ ko bëggoon a récupérer léegi ñëwaat na si suñu téléphone voilà léegi bi mooy première étape bi mooy da ngay dem dugal numéro de téléphone ma envoyé la benn lien nga dem réinitialiser ko pour mot de passe bi mën a changer ko léegi dañ leen woon deuxième étape bi nag voilà léegi ñu war leen deuxième étape bi ñu war
voilà léegi dañ leen wan deuxième partie bi voilà léegi pour ñu def deuxième partie bi dañuy duggaat Instagram voilà léegi ñu duggaat Instagram voilà ñu xaar Instagram tijjeeku voilà ñu xaar suñu Instagram tijjeeku voilà léegi ma ngi recharger pour tijjeeku voilà léegi ñu xaar suñu Instagram tijjeeku voilà léegi ñu xaar suñu Instagram tijjeeku voilà léegi automatiquement Instagram bi tijjeeku na léegi ñun naka lañ def mooy première bi dañoo dugaloon suñu numéro de téléphone envoyé ñu benn SMS ñu dem réinitialiser mot de passe bi léegi boobu noonu mooy suñu premier numéro bi beneen dañ lay woon ak beneen numéro buñ ko bëgg récupérer léegi bii def nañ suñu numéro de téléphone bi voilà léegi léegi ñu def suñu numéro de téléphone léegi ñu def suñu numéro de téléphone léegi ñu bës nom d'utilisateur léegi ñu def suñu numéro de téléphone voilà léegi def nañ suñu numéro de téléphone léegi dañuy bës suivant voilà première bi da la envoyé un SMS voilà bii dalay envoyé benn code léegi ñu bës ok léegi automatiquement da lay envoyé benn code si numéro bi nga xam ne moom nga ko bëgg récupérer voilà léegi bu dee pièce bi si numéro bi nga xam ne téléphone bi nga xam ne da nga ko bëgg récupérer si la nekk code bi day détecté bopp maam day ñëw automatiquement léegi bu dee si beneen téléphone nekk da nga koy jël yow nga dugalal ko sa bopp voilà léegi li mu nekk si téléphone bi nga xam ne dañ ko bëgg récupérer moo tax mu détecté ñëw directement léegi compte yi nga xam ne tijjiwoon nañ ko si numéro boobu noonu léegi compte yi moom la ñuy détecté nii première bi deuxième troisième quatrième voilà léegi 4 comptes Instagram yi dañ ko tijjiwoon si numéro boobu noonu voilà léegi bii nii moom da lay détecté compte yi nga xam ne da nga koo tijjiwoon si numéro boobu voilà moom nag du la laaj nga réinitialiser benn mot de passe mais dina la indi compte bi nag léegi yow bu dee da ngaa fàtte mot de passe bi léegi nga xool compte bi nga xam ne da nga ko bëgg a connecté wala compte yi nga xam ne bëgg nga mu ñëwaat si téléphone bi léegi boo si duggee après nga dem permettre nga changer sa mot de passe mais du la laaj étape bi du la laaj pour nga réinitialiser ko voilà léegi dañuy tapé 4 comptes yëpp pour bëgg nañ mu ñëwaat suñu téléphone léegi ñu bës se connecter à 4 comptes maanaam compte yëpp lañ bëgg mu ñëwaat suñu téléphone voilà léegi ñu xaar mu recharge mu def filtre voilà léegi ñu xaar mu recharge voilà léegi automatiquement rek 4 comptes yi nga xam ne pertoon nañ ko te ñu tijjewoon ko si numéro téléphone boobu léegi Instagram dañu ko détecté léegi 4 comptes yëpp ñëwaat na si suñu téléphone voilà mais doo la laaj pour nga changer mot de passe pour nga laaj dara moom da lay détecté ni yow numéro bi nga ko tijjewoon rek kon mën na ko si indiwaat mais bu dee da ngaa fàtte mot de passe bi léegi mën nga koo changer yow si sa jëm bopp compte yi nga xam ne dañ ko bëgg a récupérer léegi ñëwaat na suñu téléphone léegi ma leen di conseillé rek pour heure boo leen tijjee Instagram ngeen fexee numéro bi ngeen koy tijjee mu nekk seen téléphone wala numéro bi mu nekk seen numéro voilà sama gars yi yaa ngi jëf. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.